ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi 77 617 70 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org borom Wadduha njariñ la ci dëkk bi. nit day ñëw say indi doomam bu jigéen yow sa ki nga xamante ne yow kooku ngay seet ngay jël doomam di ko dugal ci ruku. kii sëy si indaale doomam war nga ko def ni doom bi nga jur même su doon def taatuweel sax xoolal ni kii sama gaño la maa ko jur mais tey jël sa doomu jiitle di ko tëddee di ko menacé di teg paaka ci putam soo waxee dama lay rey sa yaay léegi affaire boobu nar a nekk affaire boo xam ne day des sa boppam bi à vie jigéen ñu bëri ñu ngi def naka su dul noonu mais bu ñu la expliquer seen jaar-jaar yow mi leen di juger da ngay mujj toog di jooy moo tax ma ne la bu ñu di gaaw di juger jigéen ñi parce que jigéen ñi mu def rek am na lu ko poussé góor ñi man xaw ma nu ma leen ko mën a xaw ma feebar la xaw ma faiblesse la xaw ma ñàkk bopp la. waaw dama leen di dimbale si ñoom ñaar li ñuy wax nii rek ndax ku nekk rek war naa jàppee boppam ni boppam ndax bu lépp weesoo ay nit lañ nag boo xasee ku jigéen xasal góor parce que du ma nekk góor nag ba pare di défendre góor ñi te góor ñi tamit bokk ne dëng nañ gépp dëng ndax it am nañ ñun dañ ci am part de responsabilité man damay taxaw jigéen bu yëkkati loxoom ne góor ñi baaxuñu moom it na yëkkati loxoom ne ñun jigéen ñi baaxuñu parce que wax na ko léegi li ngeen di def ak dil yi ngeen di teg ñun àttanuñu ko tey relation bu sérieux sax mënatul am ci réew mi ndax naxaate gu bari ndax tey da ngay nekk ak nit mu bëgg la lool amul dara nag nga war a parce que yaa ko wax léegi nga ne digg couple xawma lan la sentiment la xawma ak lan loolu amatu fi jeex na fii noo kon bëreetul effectivement sax am na waaw mais bëreetul xaaral da ngay nekk jigéen sa ndey mënalu la dara sa baay mënalu la dara nga dajeek nit mu am yërmande ci yow di la fayal école di defar sa avenir kooku mu ngi koy defar pour boppam di xaar ngir boo la yàlla dimbalee nga màgg tuuti mu daw yóbbu guro ñu takk la kon kooku mu ngi investir ci yow ku jigéen ki di investir di dimbale say famille kon kooku bu màggee ba soxla pour sëy ak yow lan la ay bokkam war a def non pas forcé delloo waat ko njukkal mooy may ko li mu bëgg mais da ngay gis benn nit jóge fële ca àll ba ñoo yor lu dul jeex ñu may la ko foofu la ñàkk ngor commencé loolu léegi koo ko def bon boo ma ko defee damay vengé wu damay mer ëllëg est-ce que bu ma nekkaateeg beneen jigéen man dinaa ko mën a jox wàccuwaay bu toll noonu kon donc da ngeen ci am benn part de responsabilité beneen bi yéen jàpp ngeen ni seen àdduna naxaate rek la ku la mënta wax leen koy wax sax yéen seen wax la seeni moo la ku la mënalul dara du la raye ki wax ju bari des fois ñu woo la téléphone nga ne amul njariñ pourtant am na njariñ parce que xelam ak xalaatam rek moo dàq ay millions yéen bëggoo leen ku leen di conseiller bëggoo leen ku leen di wax lu baax ku leen di wax lu bon rek ngeen bëgg sa waay kii kaa ñu may la mu am Thierno iPhone kii am nay téléphone ay 11 Pro Max 12 Pro Max boo nekkee ak moom suba kii la dama nga lii nga mbaal léegi nga dem ci benn maam Thierno bu nekkee nit ku bon heureusement maam Thierno nit ku baax la fan nga jëm léegi nga dem ci maam Thierno jox la li nga bëgg nga pare ak maam Thierno suba nga demaat ci keneen léegi bis bu jotee kan moo lay tàkk waaw léegi ambition yooyu am na solution bi mooy lépp dañ koy waxtaanee parce que dama ne la man dama judd ci pauvreté dama judd fekk papa amul dama judd fekk yaay amul ma dund ci condition yu métti laa judd man li may wax loolu lu am la ci man suñ borom def sama école ñàkk moyen sax moo ko yàq nga obligé dem jàng métier mais teewul yaa ngi ànd ak sa ngor pour billaahi gentleman la su ma neexoon heure bii nii su ma foogoon sama avenir am naa doom mais ci sama jeunesse du ma takk chaîne mënoon naa koy takk mënoon naa takk jaaro gentleman laa dama koy wax mu leer neexuma bañ bien vrai que jar naa nag yàlla moom benn nit la ma denc loolu muy borom France maman Codé Meng ñu wax ko tëddee yaa ngi dégg
suñu borom di def ngay góorgóorlu ànd ak sa dignité di fexe ba am benn puxus bu ndaw boo jàpp yéen mën ngeen ko def ku ci jàng ba am sa attestation am même que même état bu deful li mu war a def yéen ànd leen ak seen i diggante rek te xam ne ay jigéen ngeen lu fi baax yéen la ndax àdduna loo xaarul rek doo ko fa fekk boo jàngee fi nga war a jàngee suñu borom dimbale la amoo liggéey mooy dëppaatal nga dem xooli ji dem defi métier li ngeen mën a def bari na tey Aïssa mii nii namul góor wallaahi bis bi mu taxawee mu ne ma farantuwuma dama koy gëm tey kii suba góor buy ñëw di ko takk di nga ko respecté moom mii boo yoroon ni milliard Aïssa gëmul sa milliard day sëy ak yow te yàlla rek tax parce que mu ngi tedd démb tey door a dikk man dama bëgg ngeen jël comme ni ko maam Thierno waxee référence yi ngeen di ko jël fii am na fi ñi baax ñu ngi baax ñii bon ñu ngi bon beneen bi yaa ngi koy wax léegi ci ñi nga xam ne seen doomu jiitle yi seen papa yi di leen siif loolu yëfi doomaraam la dama koy wax direct ci émission bi mu dee parce que loolu nit ku bon rek moo koy def non dama pour mu leer loolu nit ku bon mooy def loolu parce que loolu mënu ma ko analyser man sama àdduna yow kii ngay sëy ak yaayam kii dalaa kii daganu la kii aram na la comme sa doom la war a nekk parce que sëñ nga loolu dafa bàyyi jiitle dafa fort bu la suñu borom mayee soxna mu indaale ak doomam kooku da nga ko war a def ni sa doom bi nga jur mais yow xalaatoo lenn ci moom rek loolu di ko tëddee loolu lu bon la ki koy def ku bon la te yàlla ma yàlla musal dañuy sëy ak seen jëkkër yi yàlla ma xam seen doom seen jëkkër mu ngi koy tëddee mais ñàkk am fu ñu jëm ba pare ñoom ñàkk nañ per ñàkk boo xamante ne ñu ngi xalaat bu ñu génnee man Aïssa góoma loolu góoma ni xam nañ ko parce que dama yaakaar ne lu non lu bon non loolu dafa bon xaaral Aïssa dafa bon mais am nañu léegi Aïssa kaay ma dimbale la tuuti da nga am jabar mu indaale doomam ngeen am ay doom léegi nga wëlbati ko bëgg a nekkaat ak doom ja pare nekkaat ak yaay ji léegi bu ngeen ci juree doom ban doom lay doon moo ñu jaaxal loolu man ku jigéen waaw ñu wax ñu loolu tey loolu l'islam sax dalaa rey su ma juumul loolu yëfi dëmm la daal en tout cas waaw lu bizarre la boole si di menacé waate lu bizarre la lu bizarre la mais loolu maam Thierno mais fii ku sonn rek yaa sonal sa bopp man kenn du ma teg lu ma mënut ndax am na la ci loo xam ne say mbokk boo ci deewee sax yow da ngaa xaru parce que man bu ma nekkee ci kër ma jur sama doom nga jur sa doom indaale ko ma tëddee ko di la menacé te tasoo yóbbu woo ma police ngir topp sa bëgg-bëgg bis boo ci deewee xaru nga def yow ku jigéen ki da ngaa xaru kon fii bu kenn rey sa bopp. am na ñu koy dundaale mu metti torop ndax lan ñooñu nga xamante ne yéen a ngi koy dund xam naa ni yéen a ngi seetaan war ngeen dégg kàddu maam Thierno bi am yàllaay buur ñàkk yàllaay buur bàyyi leen di wax aw ma fu ma jëm wala su ma bàyyee dinaa torox yàlla moo fi nekk su ma génnee fan laay nekk da ngay xam ne ba ngay judd yàlla moo la indi booy dee yàlla ngay dem si yàlla ngay dem kon dañ ànd ak yàlla te ma wax la benn Aïssa góor boo bëggee mu respecté la yow yaay njëkk a fonk sa bopp nangoo liggéey maanaam yow ci bi ngay célibataire ngay préparer sa avenir ci bi ngay célibataire ngay préparer sa avenir jéem a xool ci lan nga jàpp ngir ëllëg boo amee jëkkër mu respecté la mais it yéen da ngeen yor jikko ju sew da ngay gis jigéen fii bàyyi fi jëkkëram di farantu bëri na li nga xamante ne loolu lañu war a wax si ñun jigéen ñi mu nekk loo xam ne it lu ñaaw la fu ñuy tëddee fu bàyyi jiitle yi di tëddee seen doomu jiitle yi yéen it yéen a ngi fay def lu bon ndax da ngeen farantu gu metti ngeen nekkee te yow tey buñ la mayee ci farata yàlla sunna ak Muhammad Maam Thierno war nga jombale sa bopp lenn li mais bàyyi sa jëkkër sa kër ga dem di farantu surtout nag borom bikkit yi tamit surtout ndereng yi sonal nañu si est-ce que xam nga maam Thierno lu muy wax nii lu garaaw la non man c'est que Aïssa li may wax xamal tax may am solo Aïssa nga baal ma billaay mais commerçant yi borom bitig yi ndereng yi ak jaay ko fi gis yi non man ñu bon lañ nga baal ma ñenn ñi parce que xam nga tax am na si ñoo xam ne da ngay ñëw non am na ci maam Thierno bul kii ay maam Thierno non bu topp sa jikko commerçant bi am na. non dama ne la am na maam di waaw mooy li ma la wax mais loolu lañ leen di tuddee xam nga tey dafa ndànk waa kaay Thier bari na si ñoo xamante ni dañoo sell waaw mais bu jugee fële bëgg leen wan yenn affaire yu ñàkk fayda yooyu ñoom duñ ci dox waaw am na ci commerçant mais jikko waaw mais ba tey commerçant lañ leen di tuddee kon xam nga tax commerçant lañ lay tuddee parce que yow sa boutique nga yor xaaral sa boutique nga yor
moo xam tissu ngay jaay moo xam boutique ngay jaay kuy jaay rek commerçant nga léegi yow nit ñëw na bëgg a jënd yorut lu mu jëndee wala ñu jox ko dépasse ba réer moo xam lu mu def léegi yow benn solution rek nga am ci àdduna mooy ngeen def rapport sexuel ngir mun koo sauver ci loolu mu nekk damay dugg foofu parce que yow sa alal ngay chantager ku jigéen ki dama lay ñaan foofu mais dama ne la dañ ci am mais lan ngay wa nangu naa mais waaw nangu naa waa léegi man nangu naa nangul ma waaw kon damaa bëgg a dugg tuuti parce que xam nga déedéet dañ cee am part parce que ñooy jaay ba tey xala loo xam même téer bi bala ngaa indi si ñaw bi fooy njëkkee waaw si commerçant bi ngay jaar léegi yow tey ji période màggal jot na amoo tissu non dëgg la waaw boo ko njëkkee ci commerçant ma nag mais mën na ko njëkkee ci commerçant bi Mame Thierno waaw ba tey mën na ko njëkkee ci commerçant bi parce que dañ ci am part de responsabilité bañu ma ba tey mais ñun ñëpp ci am part de responsabilité yéen indi seen jikko pourquoi yéen mën leen nekk seen frères yi ngeen ñëw seen frères yi exposé leen seen problème ñu réglé leen ko mais da ngeen di ñëw proposé borom boutique bi kanam gi nga koy wan ba mu proposé loolu yow yaa ko indi. non non Mame Thierno xam nga borom boutique bi xam nga lan mooy nekk problème bi xale jigéen ñi ngeen baal ma ñi nga xamante ne yéen a ngi nekk seen kër yi di sëy bëgg-bëgg yi moo bari ñuy bokk natt yoo xamante ne mënuñu ko sax natt imaginer koo xamante ne xëyoo gontoo nga bokk fukki natt juróom-ñaar bëccëg 200 bëccëg téeméer bëccëg 1000 francs chaque 5 jours 2000 léegi yow loolu dépense bi ñu lay jox ngay jéem a di ko wàññi manqué ceeb wala manqué dëwlin borom bikir bi dara sa parce que ndere ngi seen jabar yi lañ bàyyi dëkk ba nekk ci liggéey sax la plupart borom boutique bi leen wax sa sœur xam nga la ñoo leen koy imposé non am na façon geste yoo xam ne wax la comme tubaab bi naan le silence parle am na benn geste boo xam ne boo ko ñëwee ci nit exposé sa problème sérieusement bu la mënee dimbali bu la mënta dimbali da lay gàntu mais am na noo xam ne boo ko duggee day xam li nga bëgg bu tombeeg li nga bëgg moom mu tombeeg bëgg-bëggam day yomb. ok mais man bu ma xaw ma woon ne comme des fois ni dañuy indi sa tissu. waaw nga dem jox ko tailleur bi mu ñëwal la ba pare doo fay. non loolu am na. tissu bu rafet jënd ko denc tey màggale ngi nii di ñëw ñu ngi war a dem màggale. am ñaata ñëw nga am loo ñëw instant bii nii si gratuit. man Thierno Ndiaye man suñu borom dimbale na ma ñaw bi may def man du ma ci am xaalis la may xaalis lay tax may doon milliardaire ëllëg du doon téyër loolu xam naa ko ba ma juddoo dama la bëgg a wax ne la li ma ciy jaamu yàlla mu ëpp li ma ciy lekk ku ciy jaamu yàlla nag doo ci def lu bon ku ciy jaamu yàlla bañ naa ko téyër laa mais bu ma rombee di dox doo xam ne Mame Thierno téyër la yoruma jikko ji yoruma style bi yoruma comportement bi jomm naa sama àdduna man Mame Thierno Ndiaye ku nekk sa bopp rek ngay seetal xaar rek Mame Thierno non dama ne la ku ne da ngay seetal sa bopp ku dee ak sa bàmmeel jigéen musuma indil ñaw suma place ñu seq wax ju toll wax ci parce que suñu borom dafa ma dimbale ci sama liggéey man dama cee am caractère ba jigéen noo mel ak daraja bu la suñu borom mu may liggéey rek lañu seq cadre professionnel ndax profil bi ma yor dama ñaan yàlla ëllëg nekk dara ci réew mi awma droit def erreur ci suma carrière damay ñaan yàlla ëllëg buñ ma takkalee benn ndomba tànk nga xam ne sama réew ñoo ma ko jox bul toog télé mukk bul toog di seenaan télé gis Mame Thierno mukk nga xas ko moo tax sama caleçon sax mayuma lu yàlla bind ko dul suma jabar gis ko loolu dama koy éviter parce que sama image laay sàmm. waaw loolu nag Mame Thierno wax ji nga wax ñi am na ñi nga xamante ne góor ñi nga xamante ne yéen ñuy seetaan bëgg naa ngeen commentaire su pare jàng ci moom lu muy def bàyyi leen oyof caleçon fonk leen seen caleçon yi seen jabar yi dong di ko gis waaw ñun jigéen ñi tamit dinañ bàyyi oyof seen xam naa ne question yi foofu di ngeen ñëw daal ñuy xas suuf waaye tontu naa te question yi ñëwagul Mame Thierno. xam nga Mame Thierno vraiment li mu wax aussi loolu man mën naa ko seetlu parce que xam naa ko sama xarit la yàgg naa ko fréquenté mais xam naa ne li ñuy liggéey moom li mu wax dëgg la ci jaamu yàlla et puis profil am du profil lu tëgër man souvent damay toog di ko wax naan yow da nga xeeb métier bi nga nekk man façon boobu dama koy wax parce que gis naa ne fayagoo ci di ci waxaale lii ma sol nii moom moo ko ñam 1000 francs joxuma ko ci comprendre nga te du man kese am na samay 1000 et quelques mois day indi système joxe ko seulement bu ñuy wax du Mame Thierno moo tax ñuy wax mais dañuy généraliser boo seetee la plupart
bu ñuy wax tailleur ba tudd ko du classe am moo tax mais dafa am ñoo xam dañuy ñëwaale ak seen jikko man moo tax bëgguma ñu naan commerçant wala ñu ne tailleur wala ñu ne boutiquier mais ci jikko laa ko teg. léegi yow boutiquier yi yow loolu nga si mën a wax. non dama ko expliqué ne boutiquier bi koy def nekkul ne li muy commerce moo tax mu koy def mais jikkoom la dafa amee jikko boobu tey bu nit ñëwee wan ko lu mel noonu moom jikkoom lay utiliser pour mën a séq ak kooku loolu. mais jàppoon ni tamit si jigéen ñi la. loolu laa expliqué. mais Mame Thierno bu dee jigéen ñi la Mame Thierno déedéet ñoom ñooy indi kanam xam nga gis nga li ñuy wax olof ñaa daf ne kanam du kaso mais ku ko tëjal mu gis ko tey boo ñëwee ak sa caractère woo Mame Thierno iPhone Mame Thierno iPhone dama am soxla sama soxla lii ak lii ak lii la lii laa doon jënd lii ak lii des si mais Mame Thierno iPhone ni ngay waxee ak moom dina xam ne kii wax ju sérieux lay wax su ko mënee da la koy fajal bu ko mënul da lay nga dem. léegi Thier dama lay dimbale tuuti da nga ne jikkoom la foofu buggul wax jikkoom la da nga naan matériel am lay xeexee léegi mooy waral baatu te man li nga wax ci tailleur yi dama koy nangu dama nangu comme li nga wax ci tailleur yi mais du ñëpp commerçant yi tamit du ñëpp ndax yow comme li mu ko waxee rek noonu dañ la ko koy delloowaat ñëpp xam nañ ni koo xam ne amul jotu sax wuy téléphone bu bari jot talul jigéen moom lu mu guddi guddi man ak moom ñooy nekk ci moto bi ñaari Mame Thierno yi rek ngay dégg c'est très rare ñu gis Mame Thierno ànd ak jigéen c'est très rare lu mu guddi guddi man ak moom ñooy nekk ba fajar lu mu guddi guddi nag ñenn nit ñi sax ku ci ragal yàlla da nga naan maa ngi Mame Thierno dañuy génn seq non ba pare li gën a garaawaat loo xam la ko boo déggee ma jël sama téléphone taf ko ba yàgg rek Mame Thierno laay waxal man xam na ne du ma wax téléphone Mame Thierno rek laay waxal bu bay tëdd moom laay waxal su ma yeewoo lu ci bëri moom laay waxal bu weesoo sama jabar kon donc yooyu moom bokkul ci loolu moo tax ñu mën a ànd ndax man mosuma taxaw ñu ne kii mosuma xamuma gelu Mame Thierno nu mel barke xaadimul xaadim xawma ko kon donc du moom mais am na ci règle boo gis am na exception dama bëgg mu xam loolu bu baax a baax jigéen ñi seeni armo dafa am intérêt bu nekk ci yéen loolu lañ soxla bëri na ñu lay topp iPhone yee tax ñu topp la parce que xam nañ ne am nga ko tey mën nga koo joxe lool ndax li nekk ci àll bi di tey xaalis moo ëpp intention boobu la ñuy ñëw pour galgal la pour kii la mais loolu it day yàq avenir ndax tey bu fekkee ni dama koy wax sax ci tailleur bi damay profité sax di lancer message bi ci suñu mbokku tailleur yi bu fekkee tailleur yu fi daanu yu mag yëpp du ma tudd benn tur nag ñi fi club loola leen rey parce que da ngay nekk jigéen mel ni nga war a mel boo ñëwee ma doxaan la su ma la doxaanee nag yow noppee ngaa fay ñaw sa yaay noppee naa fay ñaw sa baay noppee naa fay ñaw say xarit noppee nañ fay ñaw léegi foofu pertement bu dee nga foofu neel beneen jigéen ñëwaat nga doxaan ko kañ ngay réussir ah faaw ñu ànd ak suñu xel ak suñu conscience tranquille xam ne rapport sexuel ay minutes la benn plaisir bu ndaw la te dama lay jox tey exemple bu garaaw jigéen yëpp a bokk bu la boo ñàkkee doylu ba bàyyi sa jabar sa kër ga dem di taxawaalu yaa ngi ci erreur perte nga tey boo jëloon dof benn kilifa daf ko wax tey ki dàq ci Sénégal bu ñu ko tegoon fii nga jël dof teg fii ñu jël say bët yow ku góor ki takk ko ba mu dëgër ñu takk la ci biti buñ la takkee ñu jël benn róon xam nga dafa am doole macha allah takk la léegi ñu def leen ñoom ñëpp yaramu neen nga ñëw seq ceeg kenn buñ la ibbee doo xam kan nga tiimoon wala déggoo ma plaisir benn la rek kon nañu doylu ku ci mënul yem ci sa jabar suñ borom may na la nga am ñeent. demal nga def mais man ñàkk a doylu comme Mame Thierno dama yaakaar ne affaire yi duñu benn rëdd yi duñu benn. non amu ci loolu ay wax ju yàqu la. yàllaa sàkk ñëpp ku am ñaari jabaram sax di doxaan am ku am jabar ma ne la am ay gel ma ne yàllaa sàkk ñëpp man sama jabar du ma nangu kenn ko mën ci àdduna ci lépp nag ci tout plan yëpp. mais yow tamit nii dafa góor ñi dañoo war a nangu comme yow mais da ngay gis sax nit mais loolu ñoom seen mbaxal la nga baal ma Aïssa ci Mame Thierno lu mu wax noonu loolu laay ñëw parce que man àdduna bi dafa doy noo xam ne il faut ku ci nekk ci ñun nangu suñuy part de responsabilité ñun jigéen ñi en tant que jigéen xam naa ne ñun jigéen ñi doy nañ waar góor ñu doy nañ waar man dox naa ba gis nit ko góor di sàkku dof ku xelam neexul dafay di bii ci mbedd yi léegi man dama ne ñooñu di yàq koo xam ne xelam neexul yàlla mayu ko yëppam mais xale jigéen am na ñu ci jël seen yoon baar yaa ngi fi auberge yaa ngi fi mais nga bàyyi ki nga xam ne xelam neexul moo tax ma ne la góor ñi ñoom ñoo seexluwul jigéen ñi nu ñu mel benn góor ñi mel ngeen ko fukk non mais da ngeen a gën a pire. waa léegi yow nan nga mën a expliquer góor gu fekk ku xelam neexul xamul àdduna di wax léegi mu di ko sàkku
tegtal pour lan xaalis. dañuy def ay sacrifice si. mais maam Thierno yow maam Thierno yow dama lay laajte yow xaalisu àdduna alalu àdduna. jaral na la sacrifier loolu. comprendre leen sànq ba léegi muy expliqué dama ne am na yoo xam ne jikko la. moo tax ma ne la d'accord naa. damay torox. li ma koy expliqué li may insisté naan du commerçant du tailleur du tel loolu jikko la. non jikko la du borom iPhone du borom kenn. nangu naa ko parce que tey boo nekkee xale bu jigéen toll ci sa jeunesse boo gisee tey am jëkkër am far yi xam nga lan la gis nga jigéen li mu habitué ci célibataire am moom moo koy topp ba mu màgg tey boo nekkee di génn ak Masamba di génn ak Mademba loolu habitude lay doon ci yow nga am jëkkër mu am xaalis am alal di la defal àdduna ak loolu doo ko doyloo parce que tàmmoo ko habitude lay doon moo tax dañ naan jigéen lu muy tàmm rek nay tàmm lu rafet mais yëpp tamit ci yaar yi la rek parce que tey dañuy si yaay yoo xam ne seen doom day sol lu bon romb leen ñu tëdd ba ay 5 heures du matin seen doom tëdd siwul woote wuñu xamuñu ci lu mu ne responsabilité bi parents yi la jigéen ñi ñun ak yéen góor ñi nañ ko séddoo rek. nangu naa mooy li ma la wax dama ne la góor def moom kese. waaw dégg nga loolu. mais yéen góor ñi da ngeen a gën a pire nangul loolu. non non gën a pire amul xam nga tey góor du génn moom gis dama def bonam ñibbi si waat impossible amul da ngay woo jigéen ngeen génn daje fenn ànd dem seen yoon wa ilaa jigéen woo la ngeen génn ànd dem. waaw loolu laay si moo tax la responsabilité est partagée. parce que mais tey jigéen lu muy manqué xam nga tey jigéen du fekk di sa yëg dof. non non ça dépend dama lay expliquer ne loolu. moo tax ma ne yéen góor ñi yéen a gën a pire. non non amul pire. loolu laa bëgg nga ne ma waaw nangu naa. non du ma ne la waaw xam nga du ma ne la waaw yow li nga dund di ko gis man dama ko dund di ko gis ñun marché bi may fréquenté def naa ci léegi ma def ci 20 ans ñaar fukki at mais nga gis commerçante boo xam ne mag la ay doomam mën nañ maa mag ñuy voyage si avion yi dama ko ñëw bu ñëwee xale yu ndaw lañuy jël neexal leen xaar ñuy entraîné ci géej gi di séq ñoom ñàkk fayda mais loolu jikko la te jigéen a koy def di leen jox xaalis. non li mu wax noonu nangu naa ko. déjà tey man maa ngi nii toog maa ngi ci restauration bi maa ngi hôtellerie maa ngi ci commerce bi parce que yemuma si benn liggéey sama papa nekkatu fii sama yaay laa fi nekkal maay sama taawu yaay xam naa ne am na lu may xaar am na lu may bañ mën naa diree nag ba nga ne kii dof la mais am na foo xam ne bu ñu fa duggee di nga ne xaw ma woon ne kii nii la mel man mbéj naa ab tubaab ndax yu ñàkk fayda parce que man séeréer laa yaree wuñ ma ko tàmm nañ naan séeréer yi ñoo fi ëppoon ngor mais léegi parce que comme ni nga wax rek Dakar day changé nit mais nanguwuma Dakar day changé nit parce que tey su ma ñëwoon tey fekk Aïcha di def lu bon te mu leer ma ne lu bon loolu jiguma du ma ko si fekk si dama ne mbon soit la du nit mooy yàq nit. bi ma nekkee si marché bi yàgg na yàggul te maa ngi leen di gis yéen a ngi ànd te lu gën a jafee si ànd mooy ànd ci dëgg ba pare ñaari nit yi ànd foo leen gis ñooy ànd seen ànd bi yal na leen yàlla la fa cet waaw mu dem ba mu nekk seeni doom waaw li ngeen bëgg seen ànd bi suñu borom defal leen ko mu gën ci yéen. ok jërëjëf léegi foofu comme ñu tëjaale rek def ko mot de la fin. ma wax ci maam Thierno man gëwuma xaritu démb xarit bu dëggu laa gëm. xaritu démb amul sens. sama xarit bu yàgg nga. na des fois di nga nekk ak nit ay at bis jot mu def la jikko ju bon sax. ba doo ko bëgg fàtte ko rek ngay bëgg sa àdduna. nga ànd ak nit ci ay semaine mu fàtte loolu lu bari foofu laa toll ak moom man suma mag la maam Thierno daf ma jox cër boo xam ne sax man mérito wu ma ko ndax moo ma mag ci ay at mu nekk sama xarit maam Thierno lépp lu ma bëgg ci sama àdduna maam Thierno def na taxawu maam Thierno su ma amee problème maam Thierno mooy taxaw wallaahi lazim barke xëy na yàlla rek moo xam fi ma wéeru ba xam baax na mais lu ci bëri mooy sama wéeruwaay ginnaaw ndey ak baay maam Thierno mooy sama wéeruwaay parce que mate na ko bu baax ndax tey fu mu gis ñu may waxal lu ñaaw maam Thierno iPhone sol na dàllam dem dex ko jël téléphone am dem régler ko maam Thierno daf may défendre foo xam ne sax man nekkuma fa suñu diggante man dama ciy tiit des fois bu ma supporté ci moto barke xaadimu xaadim ba may egg maa ngi ko tudd ku tedd ki tellement nit ñi dañ ñu bàyyi xel ndax maam Thierno lu ci bëri nag ci lu bëri maa tax mu koy def te du ci wét mukk li tax ma wax la loolu mooy maam Thierno damay jékki-jékki indi benn peleñaa ñëw teg ñu ànd ceeg moom poosam du ko fekke kàddoom du ko fekke werante bi du ko fekke te marché bi ñu nekk marché bi dafa danger dafa metti ñenn ñi dañ lay siiñ ak bëñ bu weex tàll nga jàpp ne bëgg na fekk bugguñu la ma koy wax rek bu mu découragé
ñay wax da nga leen di bàyyi ñuy wax ñun ñu nekk fi di jëfal yàlla suñu borom musuñu def lu baax am ci pertement même bu ñu amee pertement ci doomu aadama yi ca yàlla dinañ fa amu pay musuñ fi jug nag songu benn affaire te réussiruñ ko dama koy commencé bi ñu commencé ànd tak marché bi def na safar ginnaaw yàlla maag moom ñoo tax ñu am nag ñu ne déet waaye ñuy tëli marché karo bii maag maam Thierno ñoo tax ñu am tali Baye Fall mii di am wiiri wiiri ginnaaw yàlla bu demee tukki man ak maam Thierno la kon ñu ngi góorgóorlu wala góorgóorluñ kon ku ci yor sa làmmiñ nag di wax jàpp ne ñun ñu ngi tàddal suñu bopp lu ñëw ñu dugg ca yaa ngi ci erreur ñun li ñuy def dañ ciy jaamu yàlla suñu borom dañu ci may ndam may sant aussi Ron ak Modou Gueye mii vraiment c'est la première fois ma def ak ñoom sax émission bu mel nii ndax ñoom ba ma leen suivre du tay maam Thierno ba ma leen di présenter du tay dama yàgg a wax sama àdduna ne Pikine dañoo war a gëm suñu bopp Pikine dafa war a am télé série yi ñu doon importer di ñu ko indil dafa war a dakk ci réew mi wala man moom du ma seetaan télé man xaw ma sax star yi suñu borom moo ma dimbale nag ñoom star yi ñoo daw di jub ci maam Thierno mais maam Thierno du leen xam sax kon donc bu dee dañuy produire ay nit di dimbale ay nit surtout mu jël ko ci Pikine gi fexe fu dara newul ñu def fa dara kooku jaajëfal leen day war waaye lancer aussi autorités yi nekk ci département bi ñu jàppale leen may ñaan it seen site bi nekk site boo xam ne site bu ñuy dégg la may lancer aussi appel aussi ci askan bi ak jigéen ñi ci ñëpp parce que conseil la pour ñëpp nañu gëm suñu bopp doyloo yàlla mi ñu sàkk xam ne lu dul yàlla rek neexul man mosuma solliciter benn autorité man dama jàpp ne ndomba tànk bi nga yor wala millions yi nga yor wala oto bi nga yor suñu borom moo la ko jox te man xam naa ne bu ma góorgóorloo mën na ma koo jox kon naa góorgóorlu ci heure bu ñu demee ci autorité di la solliciter rek maa ngi maam Thierno ñu ànd jàppal ne suñuy poste fees na dell parce que yàlla ak ñuy teral waaye problème mu jàmbur mooy tax ñu dem fa mais amul benn autorité bu nekk fii ci 16 communes yi ci 16 communes yi maa ngi maam Thierno ñu dem fa pour problème maam Thierno Ndiaye wala pour problème maam Thierno ay fon au contraire da nga yëkkati xaalis jox ñu yëkkatiwaat suñu xaalis jox la wala ñu ñëw la nga wax ñu loo xam ne doo ko def maa ngi maam Thierno pour suturaal la yow defal nañ ko fi ñëpp nag képp ku ànd ak ñun rek defal nañ la ko ñu yëkkati suñuy propre moyen jox la ko ci turu nit kooku kon moo tax nañu gën a góorgóorlu Pikine far foos suñu loxo lay mujjee loolu dama koy wax ñëpp di ko dégg bu la neexee nañ ko dugal ci TikTok yi parce que ñu ngi koy liggéey ñu ngi koy jëfee te boole wuñ seeg wax léegi Pikine bu njëkk léegi lu ñuy def dañu ci dugal ñun ñaari maam Thierno yi te nee nga ay doxandéem lañ gëwuma sax doxandéem yi ñoo fiy dawal 4x4 yi ñoo fi am ay titre foncé ñi ngi ne ñi naan Pikine lañu juddoo ñu ci bëri boo leen xoolee ba léegi ci luyaas la ñu dee mais fii lu fi baax yëpp ñun doxandéem yi ñuy tuddee doxandéem waa Kaolack waay waa Diourbel waay ñoom ñoo fi réussir tey ñooñu noonu ñu fi juddoo tey ñun la ñuy wëri li ñu bëgg ñun ñoo koy def seen problème yi ñun ñoo koy réglé kon loolu rek doy na sant yàlla may profité aussi sant sama jabar bu baax sama xaritu xol sama soppe moom rek laa bëgg aussi du ma noppee di ko wax ma koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm di nuyu si sama sëriñ Jili Abdou Fatah di nuyu si askanu Lambaay waa kër sëñ Thierno Diouf Lambaay yëpp nga xam ne sama lépp foofu la ma koy sant di nuyu aussi complexe bi di nuyu aussi artisans yi nekk ci Pikine yëpp di wax état Sénégal aussi na leen jàppale ci financement yeeg ci yëpp ñu ngi ci amal programme boo xam ne am na solo kontaan naa trop vraiment ay Rassoul yow moom dama am estime ci yow parce que jàmbaar nga man dama la gëm di la wax rek fii ku la laal ñu xam nañ loolu bu baax muy maa ngi lancé nag autorités yi fi nekk commencé ko ci maire bi muy Amadou Diarra suñu maire ñu ngi koy nuyu nit ku baax la Aïssa mi suñu Aïssa la membre Vision Sénégal la ku ko ci gis na nga ko xoolee suñu image képp ku fi jaar na nga xam ne fii bërëbu maam Thierno Ndiaye la bërëbu maam Thierno ay fon la te ñun si seen i njaboot la ñu bokk ñu sóoraale lu baax góor day góorgóorlu lépp lu mu am Pikine la koy def may sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal ñëpp merci beaucoup. merci soxna Aïcha vraiment kontaan naa émotion bi moo ma xaw a jàpp sax moo tax parce que maam Thierno moom daanaka waxaaleen na nag vraiment waaw yéen ñaar moom ku xam wax dëgg yàlla xam ànd bi ngeen ànd bu def ngeen ànd mais moom li ma wax ci man yëpp ci moom la nekk parce que tamit dëgg la quoi Pikine complexe Pikine dafa doy waar daal te souvent dañuy toog mag di waxtaan moo koy wax ne ko Pikine dafa am ay réalité boppam réalité yooyu noonu daf des lu bari loo xam ne ñu jëkko ñu moo tax bu ñu àndee bu nekk dañu ko dégg mais souvent li dalal xel yi mooy dañ ne oto ki nekk ci kanam rek lay toll bu ko ne ki nekk ci ginnaaw kon loolu aussi ñoo dalal suñu xel
di wax ne aussi moom vraiment dañ koy ñaanal li ñu yéene suñu xol yi suñu kàttan la ko matewul mais su ko matee woon lépp moom lay doon mais nag doo wax yàlla bu yoon jeexul wax su lu jeex tey jii bu ma amee fit tey imposé sama bopp ba comme ni nga ko waxee rek Pikine lépp lu ñu ci def bu duñ toll nii dañu siy dugal am nañ fi ay ndam nag mais ñu ko bàkkoo ndax suñu borom la moom moo ci jàpp ba mu sotti def nañ fi ay affaires yoo xamante ni defuñu ko suñu bopp li mu wax dafa nekk dëgg parce que fii bëri na ay mbër yu fii bëree wala ay ASC yu fii def ñu ñëw sollicité ñu mais dañuy fàtte suñu bopp dem ci autorité yi poñe leen jël li ñu defal leen ko ñëw te bu doon suñuy soxla bopp ñu ko xam mais moom macha allah mention spéciale parce que yàgg naa ci dëkk bi comme ni ma ko wax naa ko ci sama benn émission moom dafa ñëw fekk mu lëndëm fekk mu gis trop guddi mais dafa maa jël ni ma puusal nga jàng kon loolu ba keroog suñu borom di ma def milliardaire gestion yi du ma ko fàtte parce que olof yaa def ne ki la teral moo la teral te moom dafa ma teral waaw dëgg la moom moo baax rek moom ci moom laay rootee daal daal di sëriñ islam laaj bi waaw vraiment kontaan naa ci moom di remercier aussi waa Pikine yëpp kii mu ma wax ci moom su ma wax ci moom di yegg waaw sama lépp moom la di remercier waa Pikine yëpp yow aussi di la kontaanee di la déggee comme d'habitude nga wax ne jàmbaar nga jàppal te bul bàyyi na sa xel dal aussi tax ñu sa ginnaaw waaw di félicité waa Bargny production yoo xam ne seen liggéey rafet na ñu ngi si lépp di leen sant di leen gërëm di leen jàng vraiment kàddu yi sori na mais tamit ñu koy mën a fii rek incha allah merci beaucoup. maa ngi jégalu nag ñaari maam ci yi sama lakkar yi avant tout di leen sant di leen gërëm di rafetlu seen ànd bi tamit parce que ànd yombul tey saa yu ñaari nit ñuy ànd ay nit a nga koy yàq te taxul ngeen bàyyi yaa ne leen yàlla yokk sutura gën leen di jubóole di sant ki nga xam ne mooy Aïcha tamit parce que bu ñu nee baax rek buñ koy wax ci moom tamit fii dañuy fanaan baax na yaatu na bëgg na nit man dama ne yàlla moo ma booleeg moom weesu nañu ay xarit ay mag ak rakk dañ dégg di gërëm sama yaay tamit di ko sant di ko gërëm ndax xam naa suñu toog tey bay wax yenn yi si man dama ko koy santee ndax moom moo ko def si man di ñaanal sama papa foofu mu tëdd yal na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana Ron ak Modou Gueye ñaari bandi yi maa ngi leen di gërëm di leen sant di gërëm waa Caajaay yëpp tamit famille Ndiorène gi yëpp maa ngi leen di gis suñu plateau bi nu mu yànjee trop ñaari maam Thierno yi ñoo ko waral ak soxna si ñu naan ñi daal xam naa ne nag temps amul man Aïssa Rassoul dama leen di gërëm bu baax maam Thierno ak maam Thierno bi ñaari maam Thierno yi nag gis nañ ñi ngeen di liggéey si Pikine xam nañ ni amoo leen jot ak période bi nga xamante ne ñu ngi préparé màggal ñëw yi bëri na trop ñu nga dagg loolu yëpp ñëw wuy suñu émission mënuñu la fay loolu waaw ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan yàlla sëriñ bi fayal la boppam ndax bu baax la màggal yi nga xamante ne si lañ jëm ñu ngi ñaan yàlla sàmm ñu màggal si jàmm ak salaam sëriñ bi nga xamante ne moo leen yóbbu sëriñ bi fayal leen boppam ñu màggal dem ak jàmm ñëw ak jàmm waaw. jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba